dal leen ak jàmm daanaka booy wër gàcc naka bu yem ci match Sénégal ak Malawi niki démb naka bu yeboo nga ne ko ciix ubbil yéenekaay yu bëri ca la ñu xëy naka di nettali enquête yéenekaay ca la xëy enquête boo gis nag ak match nul boo xamante ni daanaka naka jeu ba ñu tal dal dee def amul dara yi njëriñ naka pauvre la def ba pauvre fa yem yéenekaay bi ne gannaaw naka bu ñu amaatee beneen match bu gàccewu Lions yu Sénégal naka wanewuñu dara loo xamante ni leer na ci wàllum seenu football boobee ab partition boo xamante ni saful dara amul dara loo xamante ni si wane nañ ko lu jëm ci wàllum tactique ak coaching Aliou Cissé sélectionneur boobee di Aliou Cissé nag xamle ci biir yéenekaay bi nee na dañu fexe rek ba yëkkatiwaat seen niveau de jeu Kalidou Bale ci biir yéenekaay bi nee na war naa def lu ne naka ba sécurité li nga xamante ni moo di équipe nationale bu Sénégal waaye lay ñu gis ci jamono ji naka dalagul xel léegi ko yéenekaay ŋàññi leen na def Sénégal naka qualifié na ci huitième de finale waaye naka les Sénégal boo xamante ni si dañoo limité timoré amorphe waaye itam amul benn crinière boo xamante ni si wan nañ ko donte naka qualifié nañu waaye naka benn but rek la ñu am ci ñetti match ay waaye loolu tuuti na di Aliou Cissé moom la muy sàkku rek mooy ñu may leen tuuti rek temps su ko defee naka ñu gën a taxawaat naka defaraat équipe bi su ko defee ci match yi ñu dem naka ñu mun ci am ndam lu yaatoo Sadio Mané naka conscient ne naka faw rek ñu ànd ak dal bu rëy ngir rek ñu xoolaat bu baax a baax liggéeyaat su ko defee naka ñu mun a améliorer seenu jeu boo fa mu yem des lions affligeants loolee naka yëg yéenekaay bi naka Vox Populi xëy tiitare nee na daal manque d'inspiration Sénégal qualifié na ca huitième de finale Aliou Cissé naka nee na daal am na loo xamante ni faaw ñu wax ko ndax ci jamono ji naka ñàkkum efficacité naka doon na li nga xamante ni moo ko tiital lool waaye naka nekkul rek équipe Sénégal moo nekk ci jafe-jafe am na yeneen grande équipe yoo xamante ni si jamono ji ñoo ngi tëf ficc naka ngir imposer seenu bopp waaye loolu warta mun a doonu lay Walfadjri quotidien ne Sénégal Malawi 0-0 troisième journée naka loolee moom lu ñu war a xoolaal la ndax li gaynde wane amul leen loo xamante ni si dal na xel Aliou Cissé nee na daal dañoo war a gën a liggéeyaat ci aspect mental bi limite boo xamante ni Aliou Cissé am na ko ci wàllum coaching li yéenekaay bi xëy na koo fësal Sadio Mané ak Kalidou Koulibaly moom si jamono ji dañ leen a bind hors circuit Kouyaté moom si jamono ji huitième de finale du sa bokk ndax ñaari carton jaune yamu am l'observateur ca jongante boobee la xëy na ko waaye naka dafa gis ne Sadio Mané ndax nekkul dafa démissionné ci équipe bi li Henri Camara la mu xamle rek moo di dañoo war a gën a xoolaat ab gestion intelligente ci jëm wàllum Ka Keita Baldé Diao Pape Malick Diakhaté ci biir yéenekaay bi ne faaw rek ñu sacrifier attitude ba ñu teg rek défensivement ngir rek bañ a jël ab but ndax loolee bu ñu ko defee Sénégal ci boppam mun naa bañ a am but source a moom nag dafa gàccewu bu baax a baax ne fi mu ne nii naka Sénégal ndax jotuñu changé tur wi ndax gaynde boo xamante ni daanaka du rugir du wane doole ji nga xamante ni moom moo tax ñu duppee leen ko loolu tax yéenekaay bi ne jot na sëkk nag ñu changé tur woowee ana nan lañ ko war a tuddee nag Le Soleil yéenekaay itam ci match boobee la xëy insipide la ko tuddee ndax match boobee nag amul leen loo xamante ni saf na ko saful xorom saful suukar du dara loo xamante ni gaynde wane nañ ko ci ñetti yoon yoo xamante ni ñoo ngi jongante foofee ca Cameroun yéenekaay bi ne ndax bu ñu ko jàppee nii Sénégal moom bu yeboo bu demee ca ganjël ya moom dóor mu toog moom boo moytu dina ci am yéenekaay bi nag nee na daal fi mu ne nii nag takku taxaw nag jot na sëkk nag ngir Sénégal mun a dégg wéew ci Coupe d'Afrique bi li jógee Cameroun naka dellusiwaat fii ci réewum Sénégal yem ci tribune yéenekaay naka la mu xëy xam ne rek moo di Sénégal mooy dëkk woo xamante ni scandale foncier moom nee na fi cobboy ubbil yéenekaay bi nee na naka dañoo niroo waaye nag ñoo toppalante corniche ouest bi morcellement Cissé zone de captage affaire allukañ loolee lépp naka daanaka coowal suuf moo nga fa ne cobboy ba tey ci biir yéenekaay bi nee na ay sommité yoo xamante ni naka cité nañ leen ci wàllum scandale foncier ba tey ci biir yéenekaay bi nee na xaaro sur les prédateurs fonciers naanaka daal Sénégal naka niki tey jii booy xool naka wàllum coowal suuf nag nee na fi cobboy loolee tax naka président de la république taxaw nag tembe ngir rek saafara jafe-jafe boobee loolee tax naka L'As quotidien les acteurs de la justice moom ñoo ngi def rek procès domaine national bi ngir rek aar wàllum caxat-caxat bi ñuy caxat-caxatee suuf si waaye itam jafe-jafe yi nga xamante ni moo say juddoo ubbil yéenekaay bi de témoin xëy na témoigné ne rentrée solennelle des cours et tribunaux Macky Sall moom artificier na du foncier mu ngay expliquer rek magistrat yi naka ak li nga xamante ni si moom la ñuy xaar ngir fexe rek ba wekk bombu foncière bi nga xamante ni moo tëree nelaw réewum Sénégal ci biir yéenekaay boobee naka président de la république moo ngi xam ne lu tolloo ko 92 milliards daal dinañ koy dépenser loolee naka ngir fay ñi nga xamante ni ñoo lor woon ci projet train express régional waaye naka l'observateur dikkaat ci wàllum njuuj njaaj boo xamante ni daanaka naka kenn musu koo dégg ab opération boo xamante ni depuis juróom benn at naka ñu ngi koy amal ak cachet ministère des affaires étrangères ak li nga xamante ni moo di finance puissante mafia boo xamante ni daal da doon liggéey ci wàllum visa di njuuj njaaj loolee naka daal dinañ leen a wekk ba ñu set wecc ay menuisier ay mécanicien mujjee doon ay inspecteur du trésor ay infirmier d'état ay ingénieur agronome informaticien te sax ñoom ñëpp nag dañoo am ay matricule de solde nag de mooy njuuj njaaj Sénégal njuuj njaaj bari na fi réewum Sénégal ndax dëggul liggéeyu jàmbur ubbil yéenekaay bi léegi ko ci ab lettre ouverte boo xamante ni dañ koo bind jagleel ko président de la république ay militants yoo xamante ni dañuy jàppal tànk ay homosexuel di wàllu mu ñaa borom ñaari tur yi ñoom nag ñoo ngay yekk lu mel ni xeme waa Safinatul Amaan ak waa Jamra ay Sénégal la ñuy sàkku ci Macky Sall rek moo ñu fexe rek ba dindi fi Safinatul Amaan waaye itam toppandi ñi nga xamante ni ñoom waa Jamra luy loolu wàllum foncier naka ci rentrée des cours et tribunaux loolee naka lañ doon càmbar ni ki démb procès de la réforme loolee la ko yéenekaay bi de Bës Quotidien xëy tudde
dundee. nee na daal moom président de la république ci biir yéenekaay bi dootu nangu benn mètre carré di indi coow ci dëkk bi, dina ci taxaw boo fexe jafe-jafe yépp ñu mun koo saafara. critique yéenekaay des ci campagne électorale bi ak dernier virage boo xamante ni ñoo nga ca, waaye naka discours ya naka ñoo nga mel ni naka tulleeka male ku nekk yaa ngi addu naka di jëmale Dakar Soham Wardini moom assumé na bu baax a baax mandat Khalifa Sall. Cambérène nag Abdoulaye Diouf Sarr la ñu yëkkati ca kaw naka gis ab ndamam ca Kaolack. Pape Demba bi tey naka yóbbaale na Mariama Sarr. jëppal derkere la jeesu ëllëg Sénégal moom dañ ko yàqate ay waay jaroon na ko fem. ci biir yéenekaay bi di l'info naka condition difficile yi nga xamante ni askan wi banlieue bi noonu la ñuy dundee. Khalifa Sall ak Déthié Fall moom li ñu yëkkut président de la république dañ koo fàtte, ndax jàpp nañu président de la république amul benn gëdd boo xamante ni jox na ko ñiy dund ci banlieue bi. tàggat yaram suñu làmb naka benn nouvelle boo xamante ni joxe nañ ko ngir rek ñu amalaat lii di face à face Modou Lo Ama Baldé, ndax seen face à face ba ñu waroon a amal naka dañu koo fomm ndax élection locale yi cay élection yi ñoo ko déggandoo. jàngin jëf ba ëllëg.